doonoon mag mu baax mu yiw mu mën a encourager ndaw ci mu góorgóorlu melokaan woo xam ne référence lay doon. fii la toogoon ci mbedd mii ne maa ngi ñaan kuy sama njaboot nga jàppaleen ma Fata. fii ñu toog mu yëkkati 1 million ne man maa ko def ci xadara. dama koy faral di wax naa ko sëriñ Habib nii xadara Stade Amadou Barry première fois ñu oote ko buñ ko réussir ginnaaw yàlla loxo Alaaji Moodu Mbène Diop mii la. ñaare nag nit ku ñuul dafa baaxoo luy rëy ba rëyee ci loxoom day falsifier histoire bu bees man nag maa ngi ñaan yàlla musal ma ci loolu. Alaaji Moodu moo wax ne fu waay jëlee oto bu ñëwee ma fay buñ demee ba xadara yi yaatu mel nii mu mel duñ dëñ nag di ko nettali ndax mbir mi dafa am fu mu raam di fa jaar ba yegg si fii dinaay faral di wax ne Sëriñ Abdou organiser xadara taxu ko woon a jug man it taxu ma woon a jug jàkka laa tabax mu dend ak sama kër mu ñëw di ko inauguré si xadara bi juddoo fa loolu mooy yaatu ba yegg si fii mu ne woon du xew buñ ko def xew na doon occasion ñu jàngalaat nit ñi soññaat leen ñu delluwaat ci jàkka yi ak malaana wasifa yi. Sëriñ Abdou loolu la dénkaane woon mu ne Alaaji Abdou moo ko oo ba mu ñëw mu ne ko dama bëgg nga gunge ma ñu def benn tournée ma soññaat nit ñi ñu delluwaat ci jàkka yi ak malaana wasifa yi. yaraax na léegi de. waaw bëri na. yaraax na bëri na yuñ tëjit bëri na jàkka yoo xam ne daan nañ dafa wasifa wuñ fa kon rassemblement yi dafa war a jur ñu delluwaat ci jàkka yeeg malaanu wasifa yi. kàddu gi yëpp solo ñun suñu discours am naa wax adel ci jàmm loolu mooy di ñëw xadara populaire te ajjuma bi ci topp doo dem ca jàkka ja nga dëkk ca quartier ba bakkan moo la indiwoon ci xadara ba waaye du yàlla te baykat bu gay mëre bi daf ma wax bu am solo dañoo dem buum def fa xadara waxaateeg njaboot gi ci tarixa bi ak delluwaat ci jàkka yi ca déwén ñu del siwaat fa mu ne yéen de bu ngeen fi defutoon xadara musiba am ndax ñëw gi ngeen fi ñëw soññaat xale yi tax na ñuy gis xale yi ci jàkka ji kon damay wax ne xadara populaire yi am na lu mu defaat ci yenn jàkka yi man am na ci jàkka yoo xam ne organisé nañ ba di fa yabal yenn ay mbooloo ñuy dem di ko dundal kon nag def gi baax na waaye nag buñ ci jógee ko ñu xam li ñu tax a jóg ñu jàngat tarixa di jàngale wat tarixa organiser xadara populaire baax na ndax mbooloo yiw ba ca nekk waaye buñ ci jógee ko nañu xam li ñu tax a jóg loolu moo doon kàddu ab naa wax ci jàng Alaaji Moodu yow ak say rakk góor jigéen mag ndaw Alaaji Dame Diop Mansour fexe woon na ba njabootam yépp miin ngir ay soññam jëmee ci yow ku mel ni Adja Ayda Mbène moom suñu doomu bàjjen bi ñëpp la soxna Anta njaboot bi yépp ñu ngi leen di sant sëñ As ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm li ci des mooy siyaar général ñu fàttali leen incha allah incha allah ñun suba la ñuy dem ne ko ñëpp ma ni Modou Mbène wax na baagal fàtte ko de. Modou Mbène kon nag moo wutu la ci waaw siyaar général noo ngi leen di ñaan ñun ñëpp ñu gën a waajaat takkuwaat xam ne Seydi Hadji Malick la ñu siyaare si njabootam ga la ñu siyaare si Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu moo ko mayoon taalibe yi ñuy daje Tiwaawan di siyaare Seydi Hadji Malick kon képp kuy yaakaar Tiwaawan amuloo ngant xalifa bi joxe na ndigal dénk ko ñoom Serigne Habib ak ñoom Serigne Moustapha Serigne Mansour Sy Djamil ak ñeñ ko bokkal Serigne Maodo Sy Dabakh ñu ngi koy nuyu di ko siyaara di ñaanal xalifa bi
yàlla guddal fanam yàlla yokk wéram yàlla sàmm ko sàmm njabootu Seydi Hadji Malick yëpp kon ñu ngi fàttalewaat siyaar général ñu waajaat ko ñun ñëpp di ñaan yàlla suñu borom ñëpp dem ci jàmm dellu siwaat ci jàmm te lu fa waay ñaan yàlla ko yàlla nangu di dina fi fàttali leen le 17 mars le 17 mars sëñ Abdou moo ne woon ajjuma bi mujj avant ñuy koor bu sañoon képp ku yaakaar Cheikh Ahmad Tidiane ñëw ñu bokk benn wasifa benn xadara yàlla dogal na ànd na ko ñun juróomi at ba yàlla jëlee ko fi mu dénkaane ne nañ ko fonkal kon nag buñ sañoon yéen ñëpp buñ fi jógee ko ajjuma bii di ñëw ñu waajal ko te réew mi ñu ñaan yàlla def fi jàmm ñu ñaan yàlla def fi déggoo ñu ñaan yàlla def fi juboo ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki jiite réew mi jàmm gën ci moom ñii laaj réew mi it jàmm gën ci ñoom ñun ñu dëkkee réew mi it jàmm gën ci ñun lu ñu waay andil lu dul jàmm bëgguñu ñun jàmm lañ bëgg ñi koy ut jàmm gën ci ñun ñi ko jiite jàmm gën ci ñun ñun ñi dëkkee ci kër gi jàmm gën ci ñun kon ñun jàmm lañ bëgg ku ñu mën a dimbale ci jàmm nañu ci dimbale su ko defee loolu daal la ñuy ñaan sëñ Mame Ass jërëjëf jàngale nga yeete nga xamle nga jazakallahu xayr sëriñ Masila Kan ñu ngi lay nuyu di la siyaara di la ñaanal yàlla ñu ngi nuyu njaboot bi yëpp di leen siyaara di leen ñaanal yàlla di ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu guddal fan yi yokk wér gi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu sëñ Sidna Ali Diop bi nga xam ne mooy taawu kër gi ñu ngi koy nuyu di ko sant di ko gërëm ñoo ngi jéggalu ci kàddu yi du dara rek ñun dañuy alxaaji daan ñëw Mansour duñ deñ di ko fàttaliku ak di ko rendre hommage ndax bàyyi la woon ci xadara asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu